ci jumaay Seydil Hadji Malick Sy pinsi yaa ngi nii casque baa ngi nii pinsi yi la Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour wax ni képp ku ci jënd benn pinsi participé nga ci jumaay Mame Alhaji Malick ji pinsi yi fii lañ koy jaay junni lay jar ndigal li nag sëñ Babacar Sy Mansour wax sama ndijaay ngay jënd benn jërëjëf Dia Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour nee na ku jënd benn pins participé nga ci jumaay Alhaji Malick ji casque baa ngi nii ku jënd am mbokk nga ci jumaay Seydi Hadji Malick ñëw leen gaaw jënd gaaw sëñ Babacar Sy Mansour li mu bëgg amiin yaa rabbal alamin li mu bëgg mooy ñu bokk ci jumaay Seydi Hadji Malick ji casque baa ngi nii jàkkaarloo xabru Seydi Aboubacar Sy nee na ku jënd benn pins bokk nga ci jumaa ji casque baa ngi nii daw leen gaaw faj seen aajo jërë ngeen jëf sëriñ ñëwoon ni xal sëriñ baa ngi jëlal fële sëriñ jërë ngeen jëf mbokk yi Serigne Babacar Sy mu ngi noonu xabru baa ngi noonu waaye doomam sëtam bu tedd ba tabarakallahu Seydou Mouhamadou Moustapha Sy ibnu Serigne Abdoul Aziz Al Amine mu ngi noonu di génn tabarakallahu noonu la koy defee bés bu jot mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu tabarakallahu sët donn na maamam noonu la ko bàyyam bu tedd ba Serigne Abdoul Aziz Al Amine daan defee tabarakallah mu ngi noonu Serigne ko bel dafay jiite mais lu ngeen wax ci yëngal bi ma yëngal sànq ci Ndox TV. Ndox TV moom macha allah ca kaw ca kanam rek. affaire bi yëngu na. affaire bi moom yëngu na. bi ma yuuxoo nit ñi ñëw nañ. bi nga yuuxoo nit ñi ñëw nañ. waaw macha allah. loo wax ci yuuxu bi ma yuuxu sànq. ah andi na client yi de. waaw kon yëg ngeen ci seen bopp. waaw kon loo wax ci Ndox TV. mbokk yi casque baa ngi nii. Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour nee na ku jënd benn pins bokk nga ci jumaay Seydi Hadji Malick ji pins junni lay jar. ñëw leen gaaw ngeen participer ci jumaay Alhaji Malick ji kaay kii il faut nga jël da ngay coupé